يفقه قولي أما بعد أحييكم بتحية الإسلام mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu àq ci julli gi ñu génn te di baal ñëpp àq te it rafetlu bu baax suñ teewaay ci dëkk bi di sant bu baax ñi nga xam ne ñooñu fii teewal bu ko defee Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba mi nga xam ne moom la sunu boroom tànn def ko ni mu ko def sunu boroom nag day tànn nit def ci moom li muy def ci moom ni ki nga gisee nit juddu di mbër nga gis nit juddu di lu ndaw waaye noonu nga gisee ku juddu am nga gis ku juddu ñàkk nga gis ku matal cëram yépp am ñu manqué seeni cër noonu la ko sunu borom di defee ci ay am si jë tempérament wuutele nit ñi ci ay wuute bu ko defee mu tànn ci mbindeef yi kenn di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mooy ki nga xam ne moo ma gënal ci mbindeef yi ba tagg ko ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim kon yëkkati Yonent bi na moom kat mu ngi nii moo ma gënal topp leen ko nii ak nii lu mu leen digal lool la lu mu leen tere lool la waaye buñ fàtte ne doonut koo xam ne moo fi jiitu woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am nañu ko fi jiitu woon waaye laata muy ñëw lislaam am na nu meloon jaxasoo ñii di gëmloo ñii nu nekk ci fànn bu nekk nit ñi di gëmloo nit ñi nii nit ñi di gëmloo nit ñi nii nga xam ne bu njëkk daan am ñoo xam ne dañ daan dem aras di taal ay jum di ko wan nit ñi ngir jaxasi seeni xel di leen bëgg gëmloo leneen lu dul diine islaam li nga xam ne moom la sunu borom digle waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee loolu lépp mu mel ni jeex na sunu borom digle ñu topp ko nit ñi topp ko ba loolu amee mu dox ci ay xare yu métti lool ndax sunu borom noonu la ko bëggee woon waaye noonu la namoon ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doxee xare yu métti lool waaye ñi ànd ak moom di saaba yi ànd ak moom bëgg ko lool ba loolu amee mu xare yi métti ndax dégg ngeen xare yi mu jaar Hunayna jaar Uhud jaar Badar xare yi métti lool waaye li jiitu lool seen boroom moo ko xamal ne ko yow kat ku war a génn nga xamal yaay kan fasdah bi ma tu'marun wa a'rid anil musrikin génnal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan yaay kan waaye wax sa jëmm ji yow la kan keroog li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci Kaaba ga ànd ak ña muy àndat ñi génn daal di noddu wan ni Yonent bi mooy kan ba loolu amee mu dox ci sunu borom tànn ko na moo ci gën bu ko defee noonu la tànnee ci mbindeef yi tànn ci kenn koo xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tànn ci moom itam yëkkati ko doxloo ko mission yi mu koy doxloo nga xam ne daf ci niroole ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp li nga xamee ne noonu la jaaree ci ay xare mu jaar ko ci ay nattu jaar te boog xakkaraak karam basaak kabla bisaak daw mee asumeek maa yomba indi périgeeg banaana jaar fi nga xam ne xare yi fi Yonent bi jaar noonu la jaar ci ay nattu ndax xam ne ñëwul rek doon koo xam ne dafa xëy rek ñu ne waaw kii kat ab sëriñ la Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba mu ñëw leen topp ko déedéet daa doon koo xam ne dafa ñëw kat ne man maay ki nga xam ne maay tajdid maay yeesal sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ak lii daal nii la sama liggéey ak sama yëngu ak sama lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lii daal moom lay dox ba loolu amee Yonent bi di léppam waxut man maay Xaadim Rasul ñëw leen topp ma ab waliyu la ab xutbu la ab nangam la ñëw leen topp ma déedéet lil Mustafa nawaytu ma wi jaddidu sunnatahu xara wa inni ahmadu man kat damay beesal rek sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Xaadim Rasul ba loolu amee wax ji bari lool ñi ne yoon woowu du dem ndax
dégg ngeen ne fekk na fi ay yoon yu bari moo mujj a ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy ki nga xam ne moo mujjoon a ñëw moo tax ba mu ñëwee mujj a ñëw yoon yu bari ñu ne waaw loolu de du dox du jëm kanam du dem fenn ñu dem ba murit gi booba tolloon ci jamono yoo xam ne ku ñu xaritoot nit ñi di leen daw fu ñu jëm nit ñi duñ fa jëm duñ wax ak ñoom duñ xaritoo ak ñoom duñ def ak ñoom dara di leen daw ba ñu delsee ci Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba daal di ko xibaar loolu na ko ñun kat fu mu ne dañoo xat ci dëkk bi lool ndax fu ñu romb ñu naan ñi seen yére yu rëy yi ay dof lañ dañoo tilim nangam kenn nangu toogaale ak ñun kenn du wax ak ñun kenn nangam Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba li mu wax mooy yéen kat yéen a doon saxaaba yi te ñoom dajoon nañ lu nekk ci yenent bi daan nañ dégg lu nekk taxoon nañu muñ ko kon muñ leen ko bu fi kenn ñëwaat nag di wa tawat yoon wi sosu ñu ne murit ñu ne lan mooy murit mooy muridu laa ku na ma jëm ci yàlla ku na ma jëm ci yàlla nag sëriñ bi wax ponk yi nga xam ne foofu la nit ki war a jaar ba mën a yegg ci yàlla waaye doonul loo xam ne da ngay xëy rek na murit laa ànd ci yëngatu yu bari yi waaye faw da ngay mën a doon koo xam ne jullit nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay topp ci lépp doog a mën a ànd ak Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba ndax loolu la digal ba loolu amee sëriñ bi dox ci loolu dox xar yi métti lool moom itam coono yi métti lool ndax tubaab bi xam ngeen ne tooñ na ko génne këram tas ko na waaw digle fu ñu ko fekk fu ñu fekk njabootam wala fu ñu fekk am mbooloom nañ ko tasaare nañ daane ñi fa nekk ndax kii kat day koo xam ne day ñëw ngir woote li nga xam ne weneen yoon la woo xam ne bokkut ak li fi nekkoon mu dëgg ja rek nekk ji rek sëriñ bi xëy na yooyu bu ñu ko toppee dina gudd lool waaye rek dañ ci jukki benn barab muy bërëb bi sëriñ bi gën a yàgg di Maayomba sëriñ bi am na fa juróomi at mu metti lool ci moom mooy fi nga xam ne fa la pour ba nekkoon mooy fuur bañ daan taal ba mu takk ñu jël ñu baax ña daan leen fa dugal ku ci mel ni Samori Touré dégg ngeen ko foofu lañ ko jëloon dugal ko ci pour bi lakk ko ba mu xam génne ko sànni dégg ngeen ne fu nekk jaarale nañ ko fa waaye moom bañ ko bëgg a dugal ci fuur boobu lim def rek mooy luñ def mooy booyal fuur bi ba mu tàkk lool ñu war ci dugal jenn jëmm di Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba rajaawul baraya bëgg koo def itam ni nga xam ne noonu lañ defoon Samori Touré muy dugal ko ci fuur bi lakk ko ba mu xam ñi génne li lay wan ne ku wuutee ak ñi fi nekkoon la waaye ku wuutee ak mbindeef yi la moom Sëriñ Tuubaa ba ñu boyalee fuur bi ba mu booy ñu daal di takk tànk yi daf lépp daal di ko sànni ci biir dañu ko dugal ci fuur bi rek daal di tëj ci saasi sëriñ bi ni mu def mooy yëkkati xalibaam rek na radditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa aqnaani wa akrim bihi rabba nee na lii tax ma xam ne fii ma dugg tàng na mooy gaaw a fend mbind mi may bind mooy xasida yi ñuy jàng li mu ci daj bu ñu ko xamee duñ ko fooyee de fuur bi métti lool teewu ko di bind waaye lim tàng-tàng yëgu ko ñu ne ko ndax lan mu ne ni suñ borom muusalee woon yonent yàlla Ibrahima ci safara si xul yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima yow safara si seddal ni ndox ci kaw Ibrahima sëriñ bi dugg ci fuur bi tàng lool muy bind waaye li ci gën doy waar fi ma dugg nii yow sunu borom gërëm loo naa ko de yaa ma teg nattu bi tegoo naa ko wali raduhum turan wali karama janba aqaasani yal xanaanu min kaydi man xola wa sharaka naarul xilli fil bahri ma yomba muy barab bi sëriñ bi gën a yàgg nga xam ni demoon na ba sedd boo xam ne ngelaw li ak sedd bi dañoo ànd day taw galaas ñu bàyyi ko moom kenn ci digg àll bi léeg-léeg ngelaw li jël ko yóbbu ko ba ci kaw indiwaat mu delsi
waaye mu ngi naan wa sextu bi rabbil harsi sil juudi wal harsi dégg nga ko ni muy woy waaye ak ni mu bëgg yenent bi li ko yenent bi jaral waaye ni ko yàlla jaral mu dox ci dox yu mel noonu ba bis jut ñu ne ko lépp mat na nga xam ne muñ gi mu muñ ak bëgg yàlla gi mu bëgg yàlla waaye xam ki muy liggéeyal moo ko may lépp ba mu muñ nattu yëpp ba lépp jeex moo tax yoon wi fu mu mujj war nañu sant saa su nekk di def lu mel nii di daje di ko fàttali di ci jëriñu waaye di ci jëriñaale ba loolu amee ku ci mel ni Cheikh Sidna Ali Seck rajaul baraya xayru khadim muy ki nga xam ne jébbalu na ci Serigne Touba waaye laata moom nag buñ di fàtte léeg-léeg Serigne Adama Gueye mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo njëkk a jaayante ak Serigne Touba buñ di ko fàtte awalul bayan Serigne bi ba xibaar bi ñëwee ci moom sunu borom wax ka li mu waxoon yenent bi mooy fasdax bi maa tu'maroon wa ahrid anil musrikin génnal wane yaay kan gi ma wax léegi noonu la ñëwee ci moom ne ko sa njaboot bu leen yar rek ci jàng ak jàngale waaye nang leen yar ci tarbiya ak himma kon murit bi faw dafa war a am yitte mooy dox sa diggante mbokk ak sa diggante jullit ak jullit wala dox sa diggante waaw loo man si mbindeef nga def ko te yàlla tax sëriñ bi ne ndigal kat jub na jógee ci sunu borom waaye jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne jàng moo la fi indi woon mun nga xool foo jàngee ji ndax ñiy jàngale bari nañ lool waaye képp koo xam ne lu ñu bëgg moom nga bëgg nañ dox dem ala man kaana shaahibana li yata'allam faqat falyansur bi sayrina na nga dox jëm ci ki lay jàngal rek seeti ko waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg àgg ci yàlla wala luñ bëgg nga bëgg nag ñëwal ñu ànd keroog la sëriñ Adama Gueye jaayante ak moom ne ko sa way jur wala joxoon sama bopp tey dama la koy joxaat muy awalul bayan sëriñ bi yootu xalim ba na ko hasa wa ya adamu ya muridu in kunta nuuran rabbana turid fadum hala ikhlaas wal mujahad fakun mutaannisan bi rabbikal ajib wal tammi sana ridwanuhu takun nujib ak bay di nga xam ne moom la wéy sëriñ Adama Gueye Cheikh Daaru Hasan Ndiaye ñëw joxaat ko boppam mu jëlaat ay bayit defaat ko ci waaye lim ci tënk rek na nga sax ci ak jaamu yàlla ak jub loolu day boo ko defee da nga àgg ci sa borom kon murit bi xalaa kulli xaal rek dafa war a am ixlaas muy sell am mujaahada di jihaad ak boromam ba loolu amee ñuy jaayante bari lool murit gi di dox ñuy jaayante fu nekk murit dafa jugee taalibe dafa jugee di ñëw ci moom ngir woote gi mu woote ci sunu borom te yonent bi digal ko ko sëñ Daaro Asan Njaay ñëw sëñ Ibrahima Sarr ñëw dégg ngeen jasaaka rabbuka fi daaray ni yaa hasanu waaye képp kenn ku nekk rek boo jébbaloo ci moom dalay jox ab bayit ngir nga yóbbaale ko ku nekk daal di jébbalu ci moom bu ko defee bu dee fii la Saalum dañuy wax ne kenn mënu fi rocc benn sëriñ bu dul Seydina Aliou Seck borom wanaar ba loolu amee mu ñëw Seydina Aliou Seck nekk fi ab diir boo xam ne coow li bari na nit ñi naan ci tarixa bii la bokk ci bii la bokk mu nekk ca la mu nekk rek waaye li waral toog ab diir bi mooy sëriñam la gisagul ndax nitu yàlla ak nga doon wali faw nga am koo xam ne moom rek moo la mën a yiir waaye moo la mën a téye waaye moo la mën a garante ba loolu amee Sidna Aliou Seck toog ab diir di wër sëriñ bi rek fu nekk dem na fa bu ñu fàtte nag ne booba sëriñ si ngeen di dégg yi yëpp ñu ngi fi te wëllërante na ak ñoom dem na fu ne dem na ba Sarlion fekk fa sëriñ bi ñuy wax kiraamun kutubo ñu ne ko kii kat moo fi ëpp xam-xam Sidna Aliou Seck fanaan ak moom weer ko geegu baatinam mu ànd ak geeg ba daanu mu xam ne du ku may wër mu xëy dem jaar na ci kenn ci ñi ñëpp kenn ku nekk mu fanaan ak yow weer la geegu baatinam nga ànd ak geeg ba daanu mu xam ne du ku mooy wër
li lay wan ne la Sëriñ Tuubaa kenn la. ba mu demee Sarlion ñu wan ko sëriñ ba fa gën a mag mu def moom ak moom noonu mu xëy na ko ñaaral ma damay dellu ndax léeg-léeg Sëriñ Tuubaa leeram gi ñëw fekk ci Sëriñ Aliou Seck Wanaar fii Saalum daal di delluwaat waaye taxul mu wan ko fi leer gi nekk dëgg-dëgg muy wër rek sëriñ bu ne mu dem fa fanaan ak yow xool la yow la kan di wër rek moo tax léeg-léeg ñu naan la fii la bokkoon tarixa bii la bokkoon ak bii déedéet daa am lu mu doon seet rek dem fa ndax mbir boo ko bëggee faw da ngay dem xaritoog ña fa nekk wala nga wóolanteeg ñoom ña fa nekk ngir bëgg a xam rek léeg-léeg sax police bu la bëgg a jàpp dañ ma jéggal day def lu ñuy wax ciblé mooy sol beneen yére boo xam ne du tëneem ñëw jaxasoo ak yow ànd ak yow ba xam lim bëgg a xam ci yow jël la yóbbu bu ko defee itam bu dee duwaay ñi noonu lay def léeg-léeg du sol tëneem day ñëw ànd ak yow xam ne fii ab làqutukaay la léeg-léeg mu ñëw fa jàpp ñi muy jàpp ñëw ba loolu amee Sidna Aliou Seck wër ñëpp moom itam jaar fu nekk mu dugg fa di wër Sëriñ Tuubaa rek ba bis ñu xabaar ko ne ko am na sëriñ bu nekk fii de bu ñuy wax Ahmadou Mbackiyu waaye jamono ñii nag tubaab bi da ko yóbbu Sidna Aliou Seck daal di jógee Tayba war a seeti Sëriñ Tuubaa war a dem Sarsara ñu ne ko sëriñ bi jamono yi ñibbisi na mu ngi Sarsara sëriñ bi xëyee dëkkam bi ñuy wax xam ngeen ne ba muy dem ci Sëriñ Tuubaa du jaahil du ko nu xeeb du ko matalewul dara wala nangam loolu léeg-léeg damay bëgg ñu koy wax muy leer ba muy dem ci Sëriñ Tuubaa fekkoon na ko mu yori taalibe sanc ay dëkk li la war a xamal ne rek Sëriñ Tuubaa moom ay nitam sunu borom moo koy tànn jox ko sanc nay dëkk ami taalibe jógee Tayba war a seeti ji Sëriñ Tuubaa si Amadou Bamba ba loolu amee njaboot gi mbiri xawlee ni tiis lool ndax Sidna Aliou Seck kat mu ngi dem te xamuñ ba xam dina dëppaat ndax moom li mu bëgg gis faaw mu gis ko ndax moom mi nga xam ne daan na yor aw mbaar mu ñu tuddee mbaaram mosle moo xam ne léeg-léeg danaan xëy rek toog ci mbaar mi na ko fi wax sa soxla ma faj ko nit ñi di jógee fu ne di ñëw ci moom loolu booba mu ngi fii Saalum ba mu jógee Tayba war a dem ci yoon wa Sarsara ñu ne ko sëriñ ba fa nekk day Ahmadou Mbackiyu lañ koy wax ci yoon wi Sidna Aliou Seck dafa bind ab téere boo xam ne mu ngi ciy woy Ahmadou Mbackiyu oroofi Ahmadou Mbackiyu yiñ ko wax Sëriñ Tuubaa wiñ ko tudd moom la jël oroofi yooyu daal di ci woy ab téere alif ga Ahmadou boo koy bind tey da ngay bind alif mu ne alhamdulillahi lasi tayamanal alu sayrahu li sayxinaahu bil halim hababtuhu jiddan ala nabiyi kullu muminin wa sahbihi madaha xayru ahmadu la yantasar li sak ruhin wa fuadi wa basar daxawtuhu yawmal jasa yawmal fasa fala taradoniya qaiban kana ala mu man yafqadahu la yansarim Sidna Aliou Seck noonu lay def jógee Tayba jëm Sarsara ngir fekk Sëriñ Tuubaa te mu ngi koy wéy ci yoon wi léeg-léeg mu dem ba jiitu ñi mu àndal di ay taalibeem léeg-léeg mu dëpp dajeeg ñoom léeg-léeg mag ñi dañuy wax ne sax léeg-léeg dañuy jaaxle ci kàttanam bi ndax ñin lu ci nit am kàttan loo gaaw dalay jiitu dëppaat del si hababtuhu jiddan ala nabiyi kullu muminin wa sahbihi madaha xayru ahmadu la yantasar li saka ruhin wa fuadi wa basar daxawtuhu yawmal jasa yawmal fasa fala turadoni yaqa iban kara alamu man yafqadahu la yansarim sururu man yaxsimahu lam yanxarim latifana xabirana bi zalayn lam yantayib sururu animal karim la ci gandi yemi bara asu taaluqin bi sayxina min fitnatin dunya wa fitnatil hana kabala iblisa anil makki anil talamisi bi xayri danki ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana muna alayna karaman ya rabbana
daal di àgg foofa ca Sarsara ak na الحمد للذي تيمن العلوم سيرى لسيفنا بالعليم عبرته نبي كل مؤمن وذنبي ما خير من لا ينتظر لذا روحي وفؤادي وبدر دعوت يوم الجزاء يوم الغداء فلا تردني خائب الجرى علم من يفقد ولا ينظلم سرور من يظلم لم ينقرم لطيفنا خبيرنا بذا الليل لم ينتهي سرور نعم الكريم براذو تعلق بسيقنا من فتنة الدنيا وفتنة لنا قبل العبيد قبيل مجيد عن التلاميذ بخير تمجيد يا ربنا يا ربنا يا ربنا ثم علينا كرما يا ربنا يا رب سلم الظلام للنبي والآل والصحب والصحبي dama bëgg nga ñëwaat ci xasida gi ñëwaat الحمد للذي تيمن العلوم Seydina Aliou Seck nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo ndey jooroo mbooleem xam-xam yi waaye mooy ki nga xam ne moo barkeel mbooleem xam-xam yi سيرى لسيفنا بالعليم Seydina Aliou Seck nee na yàlla sunu borom moomu noonu moom mu jël xam-xam def ko ci soppeem bi te mooy Serigne Touba si Ahmadou Bamba حببتها جدا على نبي كل مؤمن وثابي Seydina Aliou Seck nee na xababtuhu sopp naa ko jiddan lool ala nabi yi ak ci yenente bi kullu mu'minin ak képp ku gëm yenente bi ما خير أحمد لا ينتظر لذاك روحي وفؤادي وبدر nee na maadaaha ab tagg laa yantasar maadaaha xayru ahmadu laa yantasar tagg ahmadu maanaam tagg ku dul Ahmadou Bamba sa tagg du xoromu waaye du jëriñ دعوته يوم الجزاء يوم البدر فلا تردني خائبا كرا nee na daxawtuhu maa ngi lay ñaan yow Serigne Touba yowmal jasa bisu penc ba bu ñu fa yeggee yowmal fësan waaye mooy bisu rëng-rëng ba fala toro dooniye bu ñu delloo xaa i ban ca la gën a not këra di ñu wan ginnaaw علم من يفقده لا ينصرم سرور من يعلمه لم ينقلم Seydina Aliou Seck nee na allah mu man xolub ka nga xam ne yàqadohoo dina bañ nañ déglu bu baax Seydina Aliou Seck nee na allah mu man xolub bañ ka nga xam ne wala xolub ka nga xam ne yàqadohu dana ko bañ laayeen sërim allah mu man yàqadohu laayeen sërim nee na kooku daal ab njàqareem du dog mukk maanaam ak bañam Serigne Touba du dog mukk day continuer di ko bañ muy gis murid yi di gën di sol lu rafet di gën di bég di gën di dox ci yoon wi sa xol di naqari rek ndax Serigne Touba def ne xuloo bu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraamoo walal baaba nee na xolub ki bañ Ahmadou borom day nekk di wut ab mbir dem ba jege ko te du ci mën a jot day dem ba ca buntu la may sàkk waaye du ci jot ñu ne ko ndax lan mu ne daa bañ Ahmadou moo tax Seydina Aliou Seck na allah mu man yëpp xëddahu ko xolub ki bañ Ahmadou maanaam kooku maanaam du jóg ci ak naqar لطيفنا allah mu man yëpp xëddahu wala im sëriñ
surooru man yaxsimahu ñëwal ci surooru man yaxsimahu سرور من يقدم لم ينقرم nee na mbégteem ki nga xam ne nag day màggal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba kooku mbégteem du dagg ko sopp Cheikh Mamadou Montaxa borom mbégte bi لطيفنا خبيرنا في طلهم لم ينتهي سروره نعم الكريم Seydina Aliou Seck nee na latifana aji ñeewante la ci ñun Sëriñ Tuubaa xabirana aji kumpa la ci ñun ñun xamuñ Sëriñ Tuubaa latifana xabirana bii sa laim waaye bii sa ki nga xam ne bonal na ak yadd maanaam di gis ab murit di koy yadd wala ngay wax ci ñoom nee na déedéet yow moomu alxabi aji bon nga na jàll برازوا تعلق بسيقنا من جنة الدنيا وجنة لنا na jël si waat ci bayit bi برازوا تعلق بسيقنا من جنة لنا من جنة الدنيا وجنة لنا Seydina Aliou Seck nee na képp koo xam ne wéeru nga ci Sëriñ Tuubaa déglu bu baax nee na képp koo xam ne jël nga sa lépp jox ko Sëriñ Tuubaa sunu borom musal na la ci fitnay àdduna ak àllaaxira قبل إبليس القبيح البكي عن التلاميذ بخير الدنك Sëriñ Tuubaa Seydina Aliou Seck nee na sunu borom jëng na Iblis mi nga xam ne aji bon la jëngal na ko mboolem murit maanaam murit bu ci nekk sunu borom jëng na Iblis ci yow يا ربنا yow yàlla يا ربنا yow buur bi يا ربنا yow yàlla من علينا كرما يا ربنا mun na nag ñi xewalee karaaman ak tedd nga yaa rabbana mun naa leen akram Seydina Aliou Seck daa dina bëreet kon àgg ca Sëriñ Tuubaa jox ko loxo ba mu ne ko tur wa mu ne ko xàll yi mu ne ko wëlli yi mu ne ko sant wa mu ne ko sekk mu ne ko sëkk wëlli yi bu mat sëkk nga sa cër yee ma ko wax nee na ñi itam mosuñ ma yàlla Seydina Aliou Seck moomu xam ngeen ne li mu sanc ciy dëkk bëri na lool ne fi nekkoo woon yoroon njaboot gi di leen xirtal ci Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewu ko ak lool yemalewu ko ak dara nee na man dalakum mislahu fi sal anaami durri fa tarkama xaalahu yaa muftaxi chamami yow mi nga xam ne yaa ngi xeñtu sama mbir yaa ngi xeñtu sama mbégte man Seydina Aliou Seck képp koo xam ne mu ngi lay woo di wax ci Sëriñ Tuubaa wax ju doonul noonu nee na wax jooju jarul déglu jarul tontu jogal rek dem mooy tontu ba fa haqilu sa sama ni hendahumu abadan tarabuhum minhumu i xayri muxtasimi nee na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa moom jamono moom àdduna moom àllaaxira sukk ci moom force jox ko sa bopp te doo sañ a bañ ndax defe naa ne réew mi ak fu mën a toll fu nekk da ngeen gis bu dee président la ak lu mën a doon dina dem sukk ci kanam Sëñ Muntaxa wax ko soxlaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf